ci lañ jëlee ab dogal ci kanamam moom mii jël ko def ko moom moomee muy président d'honneur ñaari guddi yi Ndakaaru ñun nag yëg-yëg bi ñu am ci moom mii ak sëñ maam Thierno mooy la ñu sëriñ bi doon defloo te mënuñu ko sëriñ bi daa suppi ko seeni jëmm ñëw defal ko boppam loolu daal lañ yëg ci moom nag ak ànd ak moom jiga diwuñu ci genn wet jig nañu lool tax na suñ pësteef yokk suñu njàmbaar yokk suñu fit yokk suñu bëgg sëriñ bi yokk gannaaw bi mu tàbbee ci ñaari guddi yi Ndakaaru bawal gépp wala bokk lu ëpp ci bawal tàbbal na leen ci rawati daayira yi maam jaara yi niw na daayira maam jaara bu nekk fii ci bawal te duggut ci ñaari guddi yi gannaaw yàlla loola ci moom yi la sawaboo kon ñun waa ñaari guddi yi màggal gii ñuy def ci Mbusa Ndiir lépp ñun la waroon ndax la ñuy defal sëñ Tuubaa fële ca Ndakaaru day saa su ca waa bawal teewee ak moom mii te loolu ki ko seere mooy maam Thierno muy taawub sëñ Muntaxa day mel ne ci la màggal gi doog a tàmbali waaye saa su ñibbee it day mel ne màggal gi jeex na te loola maam Thierno muy taawub sëñ Muntaxa seere na ko kon moom daal yéen ñi ay bokkam tey ay dëkkandoom yëg leen ne waa ñaari guddi yi sant nañ ko sëñ Touba ndax la leen sëñ Touba doon defloo te mënuñ ko woon moom mii bi mu tàbbee ci suñu biir ànd ceeg sëñ maam Thierno man loo nañ ñu ko kon ñun ñoo ko deseel waaye moom deseeluñu dara keroog bi mu wootee fii ne dañ fiy waajal ñaari guddi yi ngir xamal waa Bawol ñaari guddi yi keroog taal nañ fi téeméeri mbana ci biir ëttam bii te mënta tax ñu añal nit ñi loolu nag pëstéef rek moo ko waral ba keroog sëñ bi daa wax ne ndegam waajtaay wee mel nii day amaana bu ñu àggee ca màggal ga dana am jëmm kon ñi ngi sàkku ci yéen ngeen ñaanalal ñu ko loolu lépp nag defewu ko dara lu dul bëgg sëñ Muntaxa rek moom lépp lu muy def ak lu mën a doon benn objectif képp la am muy bëgg sëñ Muntaxa moo ko sóob ci lu mën a ne ñu nit xam nañ ko ci moom nag ba tax na lépp lu ñuy ànd ak moom sëriñ bi rek kay tax ñun daal wax dëgg yàlla liñ ànd ak moom di ko def jiga diwuñ ci ak ñëwam ci it jiga diwul mbooloo mi ndax daanaka mën naa ne mel na ne ñëwug Seydina Omar ca diine lislaam bam ca tàbbee rek soppi na ko ci melo yëpp kon moom ñu ngi sàkk ci yow nga ñaanalal ñu ko ci lii ngeen bokk muy di liggéeyee sëñ Touba ñun waa ñaari guddi yi nag luñ def ci moom rek xeeb nañ ko ndax ñoo ko ameel waaye ameelatuñu dara jërëjëf jërëjëf dëgg na bu baax waaye moom fi mu bokk noonu rek la mën a mel ndax kenn ku ci ne xam na ne boroomub cër la ndax fii di Mbuso borom tur wu rëy wii nga xam ne moom lañ leen wax sëñ Mandiir fa buyo mu meññ way juróom bii meññi ko boole ko fa mu ndayoo boole ko jeex tàkk ci kër sëñ Basiru ba sëñ Muntaxa di péetéem mu taawlu tudde ko du fa gëj lépp ndigalu sëñ bi yónnee bu ko gisee taamu na ko ca moom it léppam yëngoo bi ak dal gi yëpp weesu sëriñ bi sëriñ Muntaxa rek loolu nag loolu xam nañ ci lu bari ndax ragal péete day xañe wërsëg moom nag li ko sa borom séddee nangu na ko séddoo te dama daa wax ne sëriñ Muntaxa day jëmm yee yeex a dem ci dogalal suñu borom waaye xol yi moom yàgg nañ fa moom ndax nit ñi dañoo bëgg ku dëggu rek lañ soxla te sëriñ Muntaxa ba ñu ko xamee ba tey jii ci loolu lañ ko xam te it képp ku ma soon doon kilifaam jox na la boppam ba mu jeex tàkk jox la njabootam nit nag buy toppe ba gisatul kum topp mooy doon ñam doon topp te la ma waxoon sànq rek ne loo leble nit ñi mën nañ la caa war ba mu des toppe
sëñ Muntaxa daa toppe ndax sëñ Alhaji Mouhamadul Amin dafa wax ne doon gi mu doon sëñ Tuubaa de keroog ba ko sëriñ Muntaxa jëbale juróom-ñaar fukki millions ya ak yeneen i lim yu ca ànd ay yéeg yu bare bari bokk na ca la doog a xam ne keroog nag nangul ne mooy sëñ Tuubaa dafa am kook kum toñ nga yéeg waaye képp ku bëgg yéeg te tuñu la fi suuf nga jëm loolu nag sama borom defal na ko lool nag ñun ñi mooy suñu jëwriñ ndax moo nu ci jëkk donte sëriñ bi suñu wasila fi mu ne waaye ku ne sa magam daara la moom ñii nag nongol naa ko loolu noo bokk réew mi noo bokk aw doxin lépp lu may def te yàlla tax wala sëriñ bi tax wala lislaam tax mbaag bokk tax jox naa ko ci cër boo xam ne bii su ma gisoon keneen du ma ko jox ndax man na ko te sawar na ci yëngoom bépp li waa ji wax fii léegi ne li ko tee amam jal mooy lu waay nekk boo geesoo gis ko ca te muy lislaam dig bokk kon nag ànd boobu ngeen ànd sama borom yàlla na guddal fan yi te dafa leen damal saay rek loolu baatin sëriñ bi nag moom ni ko sama borom bindee mooy yoon wu mu fent ba mu mokk rek mu fent weneen ndax boo ko seetee la ko dale ci ñaar rakkay géej ga ba ci loolu yi ba ci école yii ba ci daara yii ba ci kër yii ba ci mbënn mi ak leneen ba ci lu rëy rëy te xam ne loolu moom bëgg ak sëriñ Tuubaa foofu la ko ñëpp ràññee muy jumaay Tuubaa ji loolu fi jamono toll ku ko ne jàkk xam la ca gannaaw nga nangu koo songu xam nga ne sëriñ Tuubaa jox na cër bu ñëpp amul te saa boo wootee nit ñi wuy si la boo laajee jox la ndax damay faral di wax ne jamono bala ngay xam soppiku gi day fekk nga am fi diir ndax man am naa diir boo xam ne bii ci Touba wuute na ak tey jii booba dara yombul waaye fi mu ne dara jafewul koo dégg mu naan nangam awma ko rek mbaa ndangam jafe nag yàggu fi ko fi yàgg xam ne la jafe woon yomb na kon nag yàlla na gën a yomb te agsi ci ñëpp ci daraje borom Touba noo ngi leen di gërëm bu baax di leen sant nag di ko ndokkeel te di ko wax bis bii nag yàlla na ko def at yu bari lool at mujj dikk mu gën a wér gën a yokk sama borom mën na lépp yéen ñii di ko fekk si ci xat-xati jamono ji ngeen bàyyi seen yitte ñëw fiit sama borom yàlla leen yéege ca góor yàlla ya guddal seenu fan wéral seenu yaram yokk seen wërsëg sàmm leen sàmm seen ak njaboot dëggal seen pas-pas saay rek baatin jërë ngeen jëf barkallah liñ la battalee lan liñ la bàyyeel ci sëñ Muudu moom fekke nañu ci lu bari lépp yokkaan nga ko ginnaaw nag yàlla may na la man a kàttan nga mën a yokkaan li bi say waajur bàyyi woon ak say maam loolu na nga sant yàlla baax a baax nu ñaan ci darajaay borom bis bi suñu borom may la fan wu gudd ak wér looloo jërë ñaan ndax li nga ŋat lépp nga àggale ko ci barke Sëñ Tuubaa jërëjëf sant nañ suñu xol sedd na wóor nañu ne sëñ Aliou Diouf Lambaye teew na ci bis bi alhamdulilah rabbi jërëjëf sa sëñ jóge mi itam alhamdulilahi rabbil alamin suñu borom ci boppam mooy tànn doomu aadama di ko liggéeyloo ay jàmbaar ak borom alal ak borom fi tëgab xeexaa ko nag ku mën doon ku yàlla tànnul liggéeyloo la doo liggéey sëñ Tuubaa nag ci boppam moom dafay tànn ay doomu aadama yooyu da leen di jox liggéey boobu da leen koy liggéeyloo te lu mu jox nit di ko liggéeyloo nit ka dina mën loolu kon nan suñu borom gën a jàppale bu baax a baax di ñaan moom itam yàlla yàggal ko ci kanam mbooloo mi lool parce que sëñ Muntaxa jërë ngeen jëf sëñ bi moom noonu na sëñ Muntaxa noonu na mi ngi ci jotaay bi mi ngi fi ndax moo ko wax ci làmmiñu boppam te fu ngeen ne maa nga fa àgg na ci bi ñuy dem Surabali di màgg ci màggal gi dina sëñ Muudu maa ngi ci seen biir am na ci yooyu sëñu mu ko wax waaye xamal na ma ne maa ngi ci seen biir kon fii itam mi ngi fi sant nañ yàlla baax a baax di leen sant sëñ Ama yow yàlla na la fa yàlla yàggal daal ak sëñ Tuubaa jërë ngeen jëf ngeen baal naa ko sant borom netukaay gi bu baax itam ndax jërëjëf borom màggal gi rek la ñaanal boole ci nag allahumma arsuqni risqan bila kaddin wa astajib duha bila radin wa ahsu bika min fadiatayni al faqr wa dayn muslimatin ahda
subhaana man nafasi an kulli madyoon subhaana fartajun kulli mahsoon subhaana muxlisun li kulli masjoon subhaana halim bi kulli maknoon subhaana mujral maa'i fil bahaari wal uyuun subhaana man jaxala xasaa'inuhu bayna kaafi wa nuun subhaana man isaa xada amran fa innamaa yaqulu kun fayakuun subhaana lasi biyadihi malakuutu kulli shay'in wa ilayhi turja'uun subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillaahi rabbil aalamiin yasin wal qur'aan saar wal qur'aan qaaf wal qur'aan rahmaana allamal qur'aan wa ufawwidu amriya ilallaahi inna allaaha basiirun bil ibaad nasrun minallaahi wa fadlun qariib nasrun minallaahi wa fadlun qariib nasrun minallaahi wa fadlun qariib taraktu maa kaana li bil bayhi mubtaqiyan maa hinda man yaqli haajati laana watahu wahabu ya rasaahu ya maliki lifta wa habli warsuqni bi kun laana asbi sutori asifumuni kasimu bila kitaay wala ala man naqul lokki mucc ak wér ak yokk ak yàgg bi sama borom yàlla na ko rajo borom Tuubaa barke borom Tuubaa